mbokk yu baax yi safo di ñu seetaan waxtu wu nekk ci chaîne bi la Message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci chaîne la Message TV rawatina seen jotaayu càmbar bi ngeen di faral di ànd ak ñun saa su ne ñu nuyu ñu safoo la message yi ñëpp moo xam ñi koy suivre ci biir réew mi wala ñu koy faral di suivre ci biti réew amaat nañu mbégte teewaat ci seen kanam saa su nekk jàngetu tey bi nag mu delluwaat ci vraiment live bi nga xam ni Mamadou Mansour Diop nekk journaliste génn na def ko tey jii nii bu yàggul waaye rawatina aussi muy vidéo boo nga xam ni daf ko def pour di rectifier kàddu boo nga xam ni wax na ko jéggulu ci tam aussi waaye leeral ci lu bari en même temps tamit joxe ci leçon mu mel ni bu ñu seetloo ci fan yi waxoon na ñetti wax yoo nga xam ni mel na ni wax bi bari na aussi ñu mu choqué wax bi tam bari na lënt bu mu andi ci xelu ñenn ñi waaye même wax bi tam juróon na ay doute ci ñenn ñi ndax dafa waxoon ni coalition bi nga xam ni moom mooy sàmm sa kàddu Cheikh Tidiane Youm bi nga xam ni mooy le coordonnateur du parti PUR waa PUR yabaluñu ko Barthélémy Lamine Dias bi bokk ci biir coalition bi bokkam ci élection yi wóoragul mu mel ni tamit wax na ci ni parti PUR kon dafa mel ni ak coalition yi kon di leen dese ginnaaw bi seeni laaf dammoo mooy saboter élection yi mu mel ni nag en tant que journaliste boo nga xam ni dangay xalaat di joxe say analyse rawatina ñu lay déglu waaye ginnaaw bi nga waxee ni dafa am ci benn cause boo nga xam ni ci nga adhéré wu muy al mustarchidina wal mustarchidat nga génn waxe noonu mu mel ni dafa wuute bu baax ak tëralinu cause bi ak seen doxalin rawatina ci seen gis-gis ci wàllu politique mu mel ni wax boobu vraiment am na ñu bari ñoo nga xam ni defoon na ci ñoom choc defoon na ci ñoom doute waaye tey nag génn bi mu génn jégguluwaat loolu man de vraiment dama koy saluer ndax Mamadou Mansour Diop tamit ku ko xam ko ci dëggu waaye ku ko xam tamit aussi xam ni tamit aussi wàllu expérience am wàllu compétence am ci wàllu journalisme vraiment kenn du ko jàngal te tamit aussi dafa nekk koo nga xam ni vraiment ñi koy déglu tamit dafa bari lool donte sax poids wax bi daf dul tolloo ak poids jégglu bi lu tax ma wax loolu xam nga Seydi Cheikh Ahmed Tijani dafa waxoon ni dama ñëw ci Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhuma di ko ñaan ijaza ci wàllu tariqa ne na mu ijazal ma facilement ma ñaan ko ijaza ci wàllu sharia mu ijazal ma facilement mu ne waaye bi ma ñëwee pour di ko ñaan ijaza ci wàllu politique ñëw naa ay yoon te nanguwuma jox ijaza ci wàllu politique nee na bi ma demee ba jàpp ni sax moom góor gi daf ko narul nee na mu ni ma cheikh seen nga bàkkaar bi nit ki def ci wàllu sharia mu ni ko benn astaghfirullah mën na ko régler mu ni ko waaye bàkkaar bi nit ki def ci wàllu politique mën na toog ay siècle bëgg ko rectifier waat te du tax ñu jéggal ko mu mel ni nag boo xoolee loolu moo dellu si ci lii Mamadou Mansour Diop waxoon te aussi tamit surtout ñi nga xam ni dañuy yëngu ci wàllu pédagogie
dañuy fal di wax ni alxata'u at-tarbawi yuslah baada 20 sana ñu ni seen nga faute bi nit ki def ci wàllu pédagogie mën naa am 20 ans pour bëgg ko rectifier waat te du tax mu rectifier ko waaye nag seen nga mbokk yi nit ki nga xam ni aussi donte ci wàllu analyse am ci wàllu journaliste ci wàllu métier mi muy yëngu parfois su fekkee ni daf ko nax donte andi na ci sax ay argument leeral ci lu bari mais dafa am erreur boo nga xam ni nit ki su ko defee war nañ ko ko mën nangul fan lay teg wax bi ndax suñu capitaine moo wax ni def erreur mu ni garaawul mais mu ni li garaaw mooy nga def erreur bu pare aussi di ko wutal ay argument te mu mel ni moom nag li mu def vraiment mbokk yi folie de grandeur la ndax wane na tey dignitéem wane na aussi tamit diiñam ci cause bi nga xam ni ci la bokk ndax wax na ni tey man ñaanuma yàlla benn yoon di wax boo nga xam ni mën naa féewale ñaari njaboot wala aussi mu andi jaxas diggante nit ki ak taalibe nit ki ak kilifa mbokk yi mu mel ni aussi joxaat nañu tamit beneen leçon moom Mamadou Mansour Diop leçon bi mu jox mooy lan mooy wane na ni moom nit rek la te nag doomu aadama Seydina Muhammad moo wax ni nit yàlla moo ko bind muy def ay erreur ndax nit su nekk bu noppee def erreur mais nekk l'homme parfait te nit nag su matee yàlla matadi te yàlla nag day des di mat waaye nit it dafay des di matadi loolu tax al insaan summiya insaanan li kasrati nisyaanihi nit yàlla ko bind muy fàtte nit yàlla ko bind muy def ay erreur ndax nit su fekkoon ni dafay mat ba faaw yàlla matadi te vraiment li mu def itam wane na ni nit du weddi boppam ndax ku ko déglu ci ay interview am wane na ni moom mustarchid la kon mënta wëlbatikuwaat weddi boppam wane na en même temps tamit ni njabootu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy la te gis nan en même temps ba ci daje yi am ba ci gàmmu gi mujj am mais gàmmoowul fenn fu dul champ de course kon wane na ay yoon luy feddali ni moom njabootu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy la kon mbokk yi dama jàpp ni folie de grandeur moo ngi yem ci def analyse wax te nga yëg ni yow source d'information yi ngay jëlee xëy na peut-être ñu bari àgguñu ca ndax ñun ñi di wax donte wax nañ ci duñu ay journaliste waaye xëy na ñun ci suñuy analyse aussi tamit moom fa muy jëlee ay base de données di fa jëlee tamit ay source d'information mais ñun àgguñu foofu xëy na li mu génne rek ci lañ mën a def ay analyse waaye donte sax moom information yi mu joxe donte bu fekkee ni xëy na loolu la ko wàllu métier mi wan loolu la ko wàllu métier mi jox mais wane na ni aussi wax bi ni ko nit ñi analyser niñ ko déggee mais bokkul aussi xëy na ak moom ni mu ko génnee ci wàllu analyse am lu ci mën a am mbokk yi mooy man de vraiment saluer naa génnaatam saluer naa ni mu waxee ndax tamit taalibe vraiment dafay yéene kilifaam ndam taalibe dafay yéene kilifaam tamit ndeysaan mbokku taalibe te Mamadou Mansour vraiment aussi ñun dañu lay yéene sa kilifa dañu lay sagoo vraiment ci sa ëttu kilifa ndax bari na lu ñun njaboot yi mënul ndax suñu kàddu jotiwu fa pour ñu wax ko suñu compétence jotiwu fa pour ñu mën koo wax
waaye xëy na aussi tam ci sa wàllu expérience ci sa wàllu jàng yaa ngi koy def yóbbaale ñu ca ñun ñépp xëy na sax ndeysaan wax nga ci sa biir wax ni organe gi nga nekk bu la kilifa gi waxoon tey ni la bàyyi ko nga teg ko ci suuf loolu kenn du ko laam-laamee waaye tey nag dañoo gëm ni foofu nga nekk ñun nga fa nekkal ak képp ku ñu bokkal cause bi te aussi tamit organe boobu vraiment suñu organe la moo tax li ñuy ñaan rek mu gën a jëm ca kanam ba fu ñuy dégg bépp presse di fa dégg bépp organe vraiment ñu dégg ko fa di jéggluwaat su fekkee ay na tamit juum nan même ñun ci suñu analyse aussi ñu jégglu ndax nit lañu waaye jàpp naa ni nit bu defee lu rafet hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan nit bu defee lu rafet vraiment ñépp dañu ko war a wax ni lii rafet na sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni unzur axaaka zaliman aw mazluma nee na sa mbokk danga koy défendre su tooñee danga koy dimbali suñu ko tooñee dañ koy dimbali ñu ni ko yaa rasulallah xam nañu nan la ñuy défendre nit ki suñ ko tooñee te mooy ñun ñëpp ñu jug taxaw pour défendre ko mu ni waaye nag suñu problème mooy nit ki su fekkee ni moom ci boppam dafa tooñ ku tooñ ñu koy dimbalee mu ni mooy ñëpp jàpp ci loxoom wan ko ni ko yaa tooñ mu mel ni aussi tamit loolu rek la wax bi firi kon nag jéggluwaat leen bu baax ci analyse bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax